ayca asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang-sang gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may sant sama ñaari waajur di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu waaye di ziar kilifa diine ak kilifa aada yi fi nekk yàlla bàyyi leen fi waaye ñu dem yàlla nañu yàlla taas ci seen i barke waaye ku ne xam ne ne ndeysaan danoo ñàkk ñaari kilifa yu mag kilifa bi nga xamante ne mooy xalifa général kulli laayeen waaye xalifa général kulli Thiénaba muy kilifa yi nga xamante ne Sénégal ñàkk nañu lu rëy ñàkk nañu lu mag di wax ne rek yal na leen yàlla yërëm fa ñu jëm yal na leen gënal fi ñu jógee di ñaanal képp kuy laayeen ñu ngi la koy jaale waaye di ñaanal di jaale Sénégal yépp di jaale waa Thiénaba bàyyi wu ñu kenn ndax kenn ku si nekk rek mën nga koo jaale sa morom ndeysaan waaye ndeysaan ñuy dem di jaale nag suñuy am di jàmm yi nga xamante ne suñuy xarit lañu di dem ba Fuuta ki nga xamante ne mooy sama xarit ndeysaan moom it ma ñàkk ko fan yi di ñaan yàlla rek yàlla yërëm ko ku ne xam ne ne fan yi dëkk bi tàng na metti na di wax ne rek ñi dem yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana waaye ñi nga xam ne nag danoo feebar ndeysaan heure bi fekk leen ñu tëdd ci lalu hôpital yi yàlla na leen yàlla yëkkati ñu caabi féeti ginnaaw duñu leen fàtte tamit ñoom it di leen ñaanal ndax ci société bi lañ bokk di wax ne troisième vague bi nag metti na torop di ñaan yàlla rek li nga xamante ne mooy journée xasaayit bi nga xamante ne tey moo am ca Touba di wax ne ñaan yépp luñ fa ñaan lépp luñ fa ñaan rek yal na ko yàlla tuur ci àddina bi yépp waaye tuur ko ci Sénégal ba lépp luy feebar lépp luy tiis lépp luy nakar yal na ko fi yàlla jëlee ci kaw ñaan yooyu nga xamante ne rek tey ñu ngi koy ñaan te Touba di ziar nag sëñ Muntaxa borom reegu neex gi ñu koy ziar bu baax a baax di ziar kulli murit di wax ne rek ñaan gi yal nañu fekk si fi ñu nekk ñu dem ak ñu demul ñëpp ñu ngi ziar ñëpp nag di ziar ñi nga xam ne tey ñoom la ñu pelloo waaye di ziar soxna Adama nga xam tey fii la daa nekk moom mu ngi ca journée ba nekk ci këram moom it di def ay bernde ñu ngi koy ziar bu baax waaye di ziar soxna ma Assu maa ngi lay ziar soxna Mam Mati maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm yéen ñëpp di wax ne rek yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu émission ma Assu ñu ngi lay ziar. delloo ziar soxna Ndeyda ñu lay ñaanal jàmm waaye di wax amin rek ci ñaan yi nga ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi ñi nga xam ne dañu feebar bi ci hôpital yi di ñaanal ñëpp yal na yàlla doon ñu jàmm amiin ci barke Seydina Muhammad troisième vague bi yàlla fi yàlla jëlee waaye nag dañu am tiis bu yàggul tey doon ñeenteelu fan bi sunu xarit sunu mag sunu sëriñ sunu lépp ñu koy jiital jaal bi sunu kilifa sëñ Moustapha rakkam moo génne àdduna rakkam bu baax ndeysaan ku ñuy wax Aminata Kan Ngom yal na ko yàlla xaare àjjana suuf oyof tol ci kawam doon tiis bu ñu dal bu metti di ko jaale képp ku sant Ngom rek maa ngi la koy jaale di ko jaale kullu xayraat maa ngi di jaale sunu mag jooju yal na yàlla xaare ko àjjana cat bañ ko jiitu si bàmmeelam ci barke Seydina Muhammad amiin waay di nuyu ñëpp di nuyu soxna Fatmata borom kër yaayu borom kër gi te di ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu madame Diop madame Sarr yaay Ibrahima moom tamit mu ngi jooy te noppeeguñu nekk fii ci teen bi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax di wax ne lu metti yàgg na fi gën a bees ne am waaye gën a metti ne moo fi nekk wallaahi yal na yàlla loolu jàmm ci Sénégal gépp ci barke Seydina Muhammad amiin Mamati ñu ngi lay nuyu ndey daal maa ak suñu lay fay bu baax a baax ginnaaw ba ma sante yàlla damay julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur bu baax di ñaanal tamit sama waajur bu góor moom tamit ndeysaan comme tëdd yàlla na suuf oyof sa kawam amiin yàlla na ko yàlla xare àjjana sa àjjana firdawsi di ñaanal sama waajur bu jigéen mi fi nekk yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekkee suñuy njëriñ amiin di am contentement di jàkkaarloog téléspectateurs yi ñi safoo seen Kifne TV duma fàtte tamit ndeysaan damay dem ba dëkk Ahmadou Bamba Khadim Rasoul boobu ñu def journée tey journée xasida nee naa li ñuy ñaan ak li ñu mébét yàlla na tuur si àdduna amiin waay amiin soxna Ndey Ndaak yàlla na yàlla nangu ñaan te li nekk suñu dëkk bi nii yàlla faxas ko fi ba mu set ba indiwaat jàmm ji nekkoon si dëkk bi indiwaat ndox bu sedd guy mu wisaare ko si dëkk bi amiin waay ko dem som na yàlla na yàlla na ko yàlla nangu amiin ñu ngi ziar fàtte tamit Ndey Ndaak kii soxna Adama maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax waaw kay Aïcha ñu ngi kontaan bu baax ginnaaw loolu rek damay nuyu sama caméraman yi sama technicien bi waaye du ma fàtte nag ndeysaan suñu monteur bi ba ñu ngi koy nuyu bu baax waaye di nuyu borom kër gi ñu ngi koy nuyu bu baax ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha ak soxnaam ak njabootam di wax ne rek Sénégal danoo am lu jafe Sénégal danoo am lu jafe Sénégal danoo am loo xam ne benn dëkk am ko ndax ñun ay kilifa diine yi fi tëdd yëpp moo tax fii jàmm rek a fi am day metti nag torop yenn saa
mais jàmm rek lay mujjee di wax ne ku ne gis ngeen ndeysaan barki démb li xew xaw ma démb ci xalifa laayeen bi biñ ko robee ba pare gis ngeen géej gi dafa randu ba 3 heures du matin laayeen yëpp a ngi ci biir géej ga ñoo nga ca géej ga ndax géej gi na mu doon randoo macha allah xaw ma ñaata mètre la géej gi randoo ndax sëñ naa limaamu nag moo ne woon géej gi randul ma dëkk moo tax ku ne indi na fii kiraama Cheikh Ahmadou Bamba moo julli ci géej gi siggi jëwam takk suuf kon ñun am nañ loo xam ne Seydi Hadji Malick nekk fi di tabax ay zawiya ak ay juma foo toll di dégg nasiril xaq bil xaqi kon ñu xam ne Sénégal li fi am amul fenn kon nañu sant yàlla bu baax a baax a baax a baax rek ba tey balaa ñoo dugg ci thème bi ku ne xam ne thème bi passé nag ñu ngi woon ci lobe muy xale bi nga xam ne ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu nag ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu muy xale bi nga xamante ne ndeysaan dañ koo rey dugal ko ci saako mu nekk lu métti ba tey mu métti ñu ndax suñu moroomu jigéen la mu nekkoon xale boo xam da doon dóor waar ñu mënoon ko bàyyi si àddina bi muy liggéey mais nag yàlla bu soxlaa ku soxla tamit ñàkk te dee bu ñëwee il faut am fu ko yàlla jaarale nee naa leen ba tey duñu génn ci thème boobu lañ nekkoon mais dañuy génn ci thème bi mais duñ ko sori parce que affaire u maraboutage lañ wax am na ñoo xam ne dañuy mbubboo sëriñ waaye duñu sëriñ am na ñoo xam ne nag sëriñ lañu nga xam ne buñ la ñaanalee da ngay xam ni kii dalaa ñaanal ndax balaa moo am une semaine nga xam ne ñaan gii dañ ma koo ñaanal nangu na mais ki nga xamante ne dafa yor meer gàddam yoro si jaadaam yoro satalaam di samp ay béjjën di la tiital di ay affaire di nga teg ne kii sëriñ la nga ñëw mu won la loo xamante ne nga yaakaar ne ay kiraama la fekk ay kiraama nee naa la maa asu am na ñuy dund loo xam ne dund gu dee gën am na jigéen ñoo xam ne ak góor ñoo xam ne ñu ngi dund loo xam ne dund gu dee gën soo déggee dund gu dee gën tey nga dem si marabu ki nga xam day mbubboo marabu defal la loo xamante ne nga dem mu ne dalay ñaanal mu ëlbati sa xel def la loo xam ne nga yor bu jëkkër nekkoon di sëy sa sëy mu def la loo xamante ne tey ji yow foo toogee sa xel day nekk ci moom nga dem ci moom sekk ak moom loo xam ne ñeme woo ko wax kenn ñeme woo ko wax yaay ñeme woo ko wax papa ñeme woo ko wax xarit parce que dafa nekk lu métti nga koy dund nag loo xamante ne mënoo ko wax kenn kon loolu mooy dund goo xam ne dee moo ko gën nga dund loo xamante ne yaa ngi souffrir di souffrir loo xam ne mënoo ko wax kenn te ñi mubboo maraabu nag ñoo koy teg nit ñi ban àddina lañ nekk ban société lañ nekk. day daal ba tey fi nga duggaat dafa gën a am solo. parce que li nga expliqué léegi ñi nga xam ne ñu ngi dund boo xam ne xamuñu fuñ koy waxee. te faux marabu yi moo leen ko yóbbee. dafa bëri surtout maa sunu Sénégal bi ndax da ngay gis koo xam ne day am problème bu metti boo xam ne xamul fu mu koy waxee am ku ko fekk se mu expliqué nga mais lii moo ma daal. nga nekk ma yóbbul ci sama sëriñ. te avant mu naan ma yóbbul ci sama sëriñ. def na benn waxtaan ak sëriñ boobu maanaam def nañ complot boo xam ne. boo waxee rek mu gëm la. te bu ñuy ñëw di sànc si ci koñ ba. dañuy am koo xam ne nii dañuy am ak ñoom affinité. pour mu am ay clients. maanaam sëriñu dóorkat yi yaa xam nañ deru sëriñ. ñi nga xam ne ay sëriñ lañ ñu ci dëkk bi. di ñaan yàlla di nangu. seen xalima du laal suuf. waaye ñi nga xam ne ñoo ne faux marabu yi ñu fi teg naxar bëri na lool macha allah. kenn mënu la gis nga nag kenn mënu la wax nu mu tey ndax ñun ñi am nañ ci cas boo xam ne nii damay bàyyi rek Mame Maty nuyoo ñu jàllaat ci Mame Maty ñëw ci ba pare incha allahu rabbi ñu gën cee développé soxna Ndeye daal ayca kon xam naa dañuy bàyyi rek Mame Maty ñëw ci mu nekk Mame Maty loo xamante ne nee naa la am na ñu koy dund mu nekk lu métti te mënuñu ko wax kenn parce que am na loo xam ne mënoo ko wax kenn ndax boo nekkee jeeg di sëy ci kër ngay dund loo xamante ne yow nit ki nga koy dundandoo dangaa demoon pour mu ñaanal la pour sa borom kër gën laa bëgg pour nga gën a jubóog moom mu ëlbati sa xel def la ci boppam saa yoo jógee dem ci moom. soxna Ndeye Ndaa man maa ngi juum rek soxna Adama mi fi nekk moo tax xel mi bu demee ci soxna Adama rek du ma mën a wax. ndeysaan benn la rek. billaay dëgg la benn la ñun ñëpp benn la. cas boobu mu ngi fi ampagaay nee naa loolu moom boo koy compter suñu dëkk bii nii du jeex. du jeex pour man nit mun naa mbubbee leneen lu dul man sëriñ laa te du ma sëriñ pour man nit mun naa liggéey. lépp ci këram ba mu des mu dem ci sëriñ pour man ndaxte yow loo gëmul gëmoo ko waaw loolu li nga wax ni man dama koo gis bu dul benn du ñaar ndax am na ñaari rakk yuñ ko def
fii nii soriwul unité 16 bi soriwul faux marabout la ci koñ bi la luye woon ñëw nag jubóog ñooñu def leen ay jigéen daal ñoom tamit ndeysaan xam nga jigéen rek dafa ñu def ko càmmiñam ñu def ko càmmiñam jigéen dafa gaaw a min ndeysaan ñoom tamit ñu jàppe comme seen càmmiñ rek suñu toggee yàqal yóbbul ko suñu même bu ñu attaayaa sax dañ koy yàqal yóbbul ko léegi bu defee moom tamit day jël ay attaaya ak lu ne xam nga rek boo bëggee xuus ci kër il faut nga wane yow nii laa mel ndeysaan kooku moom tamit xelam bu gàtt moom doom yi la daan yónni te doom yi ay seex lañ de ndeysaan bu kii yóbboo añ bu guddee kii yóbbu reer ndeysaan te kay yóbbu añ noonu la koy noggatu ba def ko lim koy def kii yóbbu reer noonu la koy noggatu ba def ko lim koy def ndeysaan ba ku mag ki moo ëmb bi moo njëkk a feeñ ñu dóor laaj mu bañ nunguwul wax ñu ni tuut ñu dawal beneen weer ku ndaw ki tamit daal di ëmb bi jóg xoolal lii ñoom ñaar ay seex lañ benn sëriñ moo leen ko def xoolal lool ay xale yu ndaw xale yi buñu daan romb danga naan xoolal xale yi amuñu woon fu kii yu mat sax ban sant nga leen di santale waaw mu ngi noonu fan nga koy waxee foo koy jooyee ñaar ñu bokk ndey ak baay ñoo bokk benn góor xoolal loolu moo leen xoolal loolu tamit mu nekk lu yéeme mu nekk lu yéeme te loolu yu bari am na ci billaahi ndax am na doom yoo xam ne li mag ñi naan jigéen rek moo mun a wax ke jur doomam jéeg ju bari ñu ngi sëy ci kër yor doom yoo xamante ne seeni borom kër juruñu ko parce que ki leen ko yóbbee mooy sëriñ moo tax nit booy dem ci sëriñ demal ci sëriñ bi nga xamante ne xam nga ko wala xam nga ku ko xam wala sëriñ bi nga xam ne da ngay dem fekk mu nekk ak njabootam dëkk ak jabaram dëkk ak ay doomam nga xam ne kii leer la ne du dem bàyyi njabootam waaye ki nga xam dafa ñëw luy aspantere day daal comme li nga wax rek dafa am koo xam ne moom dafa ñëw ci koñ bi luyee sa koñ bi mu ne sëriñ la léegi nag yàgg na fa mu ngi def ñuy gis mais def ñuy gis bi yëpp am na koo xam ne mu ngi sa koñ ba liñ naan paaka bi lay rendi sa waaye koy daas ki nga xam ne moo dëkk ak moom ci biir koñ bi ki dëkk ak moom ci biir koñ bi kooku moom moo koy utal ay client mais am na nu ñuy liggéey ñoom ñaar ba am na ci ay clients yu bari kooku dafa am problème ak jëkkëram nit ki dégg ko mu nekk am na sama sëriñkat ku dëkk ci koñ bi waaye yàgg na fi mais ku mu defar nga gis ko mu nekk man de sama jëkkër jur nañ ay doom mais daa xëy rek ne ma may naa la baat ma ciy ñaanlu mu ciy ñaanlu xam nga fu sëriñ bi mujjee moom bi mu ko ëmbalee la def xale bi juddu na xamuñu kuy bàyyam sant ba mu joxe sax du sant tur ba mu joxe du turam te kooku ci koñ ba nee na ni ñu ko gisee moom noonu la ko gisee la daka defar mu gis fu mu koy waxee li mu ko wax rek la gëm ndax dana leen man ni ngeen ko gisee laa ko gisee li tax ma indi ko si yéen daf maa defal ma gis da nga xam ndax ñoom ñaar complot est-ce que defal na ko mu gis defal ko complot est-ce que defal na ko mu gis est-ce que defal na ko mu gis xale boobu tey juddu na ba màgg xamuñu kuy papam te faux marabout yooyu ñoo def loolu mu bëri fi lool nag non faux marabout yi moom am pagaay faux marabout yi am pagaay te mu nekk loo xamante ne nag ci ñun jigéen ñi la ëppee parce que ñun jigéen ñi kenn ku si nekk boo nekkee sa néegu sëy da ngay bëgg lu gën a defal sa sëy da ngay bëgg lu la jubóoleeg sa borom kër da ngay bëgg lu la jubóoleeg sa famille ndax di nga nekk ci kër di sëy fekk njëkk yi bëgguñu la goro yi bëgguñu la nga ne xaaral ma dem ñaan loo xamante ne tey su ma ko defee waa kër gi dinañ ma bëgg mais tey mu indil la loo xamante ne tey après regret lay doon parce que yow yaa ngi dund loo xamante ne mënoo koo wax doomu aadama xam nga li gën a metti mooy nga am problème boo xam ne mënoo koo wax nit te loolu nit ñu bëri ñu ngi koy dund léeg-léeg nga gis ku feebar amee goitre wala mu amee cardiaque wala muy souffrir di jeex te doo xam lan la ñu naan pourtant de moom de mu ngi lekk mu ngi naan jëkkëram mu ngi ko yor waaye est-ce que lan moo ko def nii lan lay souffrir lan lay métitlu parce que mu ngi dund loo xamante ne mënu ko wax ndey daat mënu ko wax ma asu mënu ko wax ma mati parce que danaan su ma ko waxee ndey daat sama benn xarit daf ma naan wax naan ma est-ce que xam nga ne fen amul yaa biir am ndax da ngay wóolu sa xarit wax ko kooku wóolu xaritam wax ko yëfi di law mu ne ma yaa ku ne am nga xarit su ma nee ma asu mooy sama xarit ma asu laa koy wax ma asu na ñëw ne ma mati yow nag sama digganteeg na yem sama digganteeg yow waa léegi na yem sama digganteeg yow kooku dem wax ko keneen ne ko du law doy na waar mais yal nañu yàlla jàppale daal yal nañu yàlla jàppale te jéggi nag nañu seetaat seen bopp ci loolu jéggi nañu seetaat seen bopp kenn terewul sëriñu koñ yi nga xam ne surtout comme li nga wax yor seen mergaat bu dëkk si koñ ñëw ne sëriñ laa nañ ko may ta dugg
gis nga booy ñaanlu kenn bañul ñaanlu de ku nekk war ngaa def lu aar sa borom lu la mënta ñàkk ba sa njaboot ndax da ngay gis mënta koo xam ñàkk ne day ñaanlu bay ñaanlu si ay doom lu leen aar waaye nag booy demal si ki nga xam comme li nga wax léegi demal ki dëkk ci koñ ba demal ki nga xam ne mu ngi dëkk ak njabootam nga koy gis suba ngoon muy def lu baax waaye ku ñëw si koñ rek ñu ne la sëriñ la nga dem fa luñ la fa def yaa perte ndax man gis naa koo xam ne dañ ko nettali ma fekke ko nee na ku jigéen gi dalaan tëdd bu guddi jéggi jëkkëram dem wëri sëriñ bi tey ko du ko tey tey ko ba guddi mu jéggi sa jëkkëram fi jëkkëram tëdd mu dem ci sëriñ bi foo sëriñ bi nañ ko ciy boole nañ ko ciy boole foo sëriñ bi sëriñ saa ngi fi di def lu baax waaw waaw am na ñuy ñaan yu muy def yàq nañ dëkk bi yàq nañ dëkk bi te nit ñi war nañ cee yeewu parce que dafa yàgg dañ ci war a yeewu ndax gis ku dëkk ñëw jël mer gàddu rek dugg ci koñ bi rek ne la sëriñ la nga dem liñ ci def bëri nañ de liñ ci def ci lu mel noonu bëri na lool foo maaraabu daa am de mais foo complot tamit am na ndax tey yow boo gàddoo sa ngegenaay gàddu sa basang yow amoo foo jëm benn xale bu jigéen bu ñàkk xer comme man rek da koy woo ay diw foo jëm mun ko nangam ak naa mun ko doo ñëw ma fat la su defee yow xam ne yow dajal nga koñ bi yëpp ba mu daj yow xam nga koñ bi miin nga koñ bi kooku na xamul dara mun ko damaa bëggoon ñu kompaloo loolu tamit dafa am de damaa bëgg ñu kompaloo bu ñu kompaloo mën naa laa wax turu diw nu mu dundee turu diw nu mu nekkee turu diw nu mu nekkee ak këram nga tegal ko loolu ba mu yegg yow boo doxee nga ni nga daal di dem man de diw damaa am sëriñ bu ñëw sama kër ak mën da fekk araam lii ak lii soo demee boo ko waxee lii ak lii dina la seetal kooku fekk yow tegal nañ ko liñ koy tegal nañ ko message xaw ma lépp waaw wax ko lépp soo ñëwee bu la scénario lay doon bu ñëwee fekk ne yow da ngay ñëw rek def li ngay def mu daal ni ko yow noo tudd bu ko defee mu ni ko man diw laa tudd xelam daal di dem ci ndaw si de waxoon na ma lii ak lii mu commencé nag di risaara di ko wax mu naan ay ba ma demee kii de li ma wax ak mën bu defee moom tamit noonu lay def dem wutalaat keneen noonu dong lañ fiy wutalee nit ñi de noonu dong defee nag ñuy tëj dëkk bi rek nag ba tey ci faux marabout de waaw ba tey ci faux marabout yi parce que marabout yaa ngi fi di lay daal wax ñi ñaante seen xalima du laal suuf billaay ci Sénégal ampagaay ndeysaan waaye day boo gisee faux marabout am dafa am ñoo xam ne dañuy topp sëriñ topp sëriñ maanaam bés bu ne yaa ngi dem ci sëriñ bi mu lay defal ngay gis lam lay defal ngay kapti mu lay defal ngay gis ndax man gis naa koo xam ne dem na bay faj ba ne dafa doon sëriñ te xam nga lu tax mu doon sëriñ dafa yàgg a dem ci sëriñ li ko sëriñ biy jox muy ñaan lu muy gi loolu la jël teg ko mais day am un jour da ngay échec parce que du sa liggéey du sa métier jàngoo ko doonnoo ko amoo ci xam-xam lu dul topp foo marabu yooyu am na de am na koo xam ne xam nga lu mu jàppee waa ay goro moom dafa muus dafa toppoo marabu ji guddi la jël jóg kër ga yëpp mu gas fa suul fa ay liggéey moom mu ne sëriñ suul kër ga yëpp ay liggéey xëy suba rek comme te doon na leen wax ne marabu laa ñoom ñu koy ree mu xëy na leen gàllaaj ji si biir kër gi yëpp mën naa ko suul ñooy nekk kër gi nu muy amee gàllaaj te ñu doon te moo ko fi suuloon te moo ko fi suul li ma lay wax ne foo marabu dafa am mu xëy daal leen indil leen ma ndox ak nangam ñu indi mu defar toppa kàmbay par benn di sulli di leen tegal ñooñu luñ ko gëm dañ koy gëm utali ko ay client ñu koy ran ñoo gars yi dañu aay nag bu ne am na ci nag faux marabu yooyu bu ne am na ci bu ne waaye itam mais ci kaw faux marabu yooyu rek dama ci am sama sëriñ boo xam ne Thierno Arabia kooku mu ngi ba Tamba ñëw na tey Dakar di ko nuyuwaale bu baax kooku moom du faux marabu kooku moom dalay defal rek nga daal di gis mu nekk ku baax nekk sama xarit nee naa ko man mënuma laa fay koo xamante ne moom la ngay laal bari na lool waaye moo ma bëggal ma boppam rek soppal ma boppam ne ma maa la bëggal sama bopp maa la soppal sama bopp dama lay ñaanal ba pare may la xaalis xam nga loolu yombul ndax nee naa la man nee naa ko ku mel ne yow man day daat du man maay ñaan lu ci yow ndax koo xam ne moom ñu weextaal ñooy ñëw ci yow kooku moom mais macha allah di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal kooku sama xarit la di ko wax ne kookoy borom Tamba kooku Macky Sall da koo nangul waaye Marème Faye Sall da koo nangul mu nekk nit ku baax di ci nuyuwaale sama xarit bi nga xam ne moo tax ma xam ko waranka gawlo kooku mu ngi ba kii diira di ko nuyu bu baax di nuyu sama xarit yëpp waaye dama fàtte waa Seydi Babé ñoom ñëpp ndax dañuy seetaan sama émission waaye waa diaspora bi ñoom ñëpp du ma leen fàtte di wax ne rek yàlla nañu yàlla musal ci faux marabu yi ndax nee naa la ñun mënuñoo bañ a ñaanlu ndax ay xale lañu nag ndax lii ñuy def nii rek am na ñoo xam ne xeebuñu ko
ndax tey am na koo xamante ne mun na ne maa assude la mu sol waru koo sol kër ga mu dëkk waru faa dëkk maanaam oto ba mu yor waru koo dawal da ngay gis nga nekk xale bu tuuti toll ci ndaw war a am war a avancer ñu xëy gor say tànk lan lañ koy goree maanaam waroo dem da ngaa war a toog te nee naa la yàlla bu effacé bu tracé nga effacé mu tracé nga effacé da lay effacé ba pare tracé te doo ci mën dara ndax yàlla rek moo ëpp doole loo gis waaye nag lépp lu waay di wut na wut ñaanu waajur lépp lu waay di wut nañu fexe am sunu ñaani waajur yi bu nu waree yóbbul sëriñ bi fukki junni nañ fexe ba sunu yaay yi yor juróomi junni yi di ñu ñaanal parce que waajur bi boo si amee ñaanam lu la waay defali day metti rek da ngay jëng rek mais du mos a daanu kon yàlla nañu yàlla musal ci ñi nga xamante ne saa yu ñu xëyee def lu bon rek moo leen di tax a jóg maa asu nday daal comme li nga wax rek ñaan lu mënta ñaan ndax bët dafa doy waar làmmañ day lekk xorom yaa may dégg am na ñoo xam ne dañuy toog nii rek ak yow def ko li ñu leen di def kon foog ngay muslu ci sa yaram foog ngay ñaan lu mënta ñaan xam nga da ngay gis koo xam ne day am mais du xam fu muy ñaan lo bu fekk benn saay-saay rek ñëw di waxtaan mu dégg waxtaanam këf ka dem jaay la bu demee ne bu ñëwee rek rendi ko yor na xaalis nangam la sëriñ la ku ko ñaan fekk ndeysaan mu ngi ko yebal ci faux marabout waaye comme li nga wax rek boo amee sa fukki junni boo jëlee juróom-ñaari junni sax jox ko sa yaay wallaahi nga ñaanalee kenn du man ci yow dara mustuwaay yi mënta ñàkk waaye ñaanu waajur dafa am solo ci doomu aadama dafa am solo ci nit mu ngi noonu mais nag faux marabout yi foog ñu wax ci comme li Ndeye daan wax rek am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu metti te mënuñu ko wax kenn faux marabout yi moo leen ko jox am na ñoo xam ne nag ñu ngi def lu baax marabu yi def lu baax ñu ngi fi ndax foog ñu koy wax ndax dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg koo turu sëriñ te duñu sëriñ ñu ngi ci bopp koñ yi koñ bu ne ñu luyee fa nag bu ñu luyee def fa njombe bàyyi foofu dem ndax kii nga xam ne am na ci doom jooju xamul yaayam xamul astafurlaa xamul papam tey bu màggee lan lay wax yaayam lan la koy wax lan la koy wax lan la ko yaam di wax ndax bu màggee dina lay kan mooy xanaa xamoo maam Mati dem na ba nga xamante ne sax yow mi toog sa kër di sëy bëgganteeg sa jëkkër ndeysaan sa jëkkër di jóg ko daanu yow yaa nga sax di xeeb la sa jëkkër di dox mais am na ñoo xam yéene wuñ la ko maam Mati ñu ngi bëgg nga jóg ca loolu moom dëgg la ah mu ngi noonu il faut nga ñaan loo loolu moom dëgg la loolu moom si ji boo si wax sax du jeex boo si wax du jeex ndaxte nee naa nit ku ko yéene nit guy dem yéene ko jàmm wallaahi boo ko yéenewul jàmm day dem ndaxte yow la nit tracé sa la suñu borom tracé sa jëb yi ala kuli aani kuy dox ku nekk te yàlla effacé wu ko du deñ nee naa looy def lu nekk na am seede looy def lu nekk te bëgg a avance jiital si suñu borom te sa li nga wax sànq ñaanu waajur ku nekk booy jug di liggéey fenn taalalal sa loxo si suñu sa nu mu tuddee suñu borom boo ko taalalee ñaan ko li nga bëgg bu soobee yàlla day dal man de nee naa am nañu gëm sëriñ lool nag man du ma ni gëmuma sëriñ de mais ak muy néew man la ma say def man su ma jullee ñaan daal di taalal sama loxo yi surtout loolu waxtu juróom yi ñu fonk ko lool sama borom kër mu ñaanal ma man pour man mooy sama sëriñ dëgg la ma dellu geesu muy sama waajur bu jigéen man pour man mooy sama sëriñ wax dëgg yàlla man nee naa ku may sànni ma xam ne dina dal ndaxte man gëwuma lool fa ndox di taa nag heure boo demee fekk fa teg ayca yal na la yàlla jàppale rek yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla suturaal boole la ak sa borom kër yàlla bu ci cat dugg waaye nag dañuy ñëw nag si Cheikh Amane mi nga xamante ne ndeysaan fii la nekk ci Kifne gi nee nañ mu am bac bi nga xamante ne ndeysaan ñun ñëpp ko yéene woon di ko félicité bu baax a baax di wax ne rek ak képp koo xam ne rek am nga bac bi ndax bac bi nee naa la yombul kon ñu ngi koy félicité bu baax di kontaan ci moom it ndeysaan di ko ñaan yàlla wér mamar ndeysaan xam ngeen ne temps yi wéerul woon moom bi muy def bac bi sax wéerul mais yàlla suturaal na ko ba mu am ko mu nekk loo xam ne yàlla na nekk njiglaayam waaye di ñaanal sama caat mi nag nga xam ne ñetti fan yëpp dafa nekk ci BFM ndeysaan bébé Aïssa fajar gi su ma koy yóbbu muy jàngi ndeysaan dama koy xool sama yaram bi daw oto bi day dem ma taxaw rek di ko xool ndeysaan yërëm ko rek mu nekk xale rek ndeysaan toll ci BFM bi mu metti lool ñetti fan yëpp ndeysaan sama doom ji lekkul naanul di wax ne ak yëpp xale boo xam ne day def BFM rek yàlla na ko yàlla may mu yombal ko yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def waaye nag du ma fàtte nag ndeysaan sama benn xarit nee na daf maa bëgg kooku Sophie lañ koy wax madame John do yaay seexi nit maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant nee naa ko danga maa bëgg waaye maa la gën a bëgg dama laa bugga Sophie dama laa bëgga macha allah tey moom thème bi Ndeye daal am na solo ndax fi nga dugg dafa laal bu bëri ndax am na ku toog këram bëgg a jooy lii ñuy wax amul fu mu koy jooyee nga ñëw dugg fa ndax ñu ci bëri ñu ngi souffrir faux marabout yi ñoo leen ko teg wallaahi ñu bëree bëri
waaw dina dem ba ñaari weer. du jeex. faux marabout yi nañ seet yàlla xam ne yàlla rek a mën. wallaahi. te àdduna dafa gudd tànk te dina am bés boo xam ne di nga am bés boo xam ne di nga yuuxu te kenn du la war. barke yonent bi. dina am bés boo xam ne di nga yuuxu te kenn du la war te luñ naan kuy laax kuy naan bés boo mandé da ngay feeñ da ngay feeñ. te ñu ngi ko teg nag nañ xam ne yàlla am na de nañ delloo seen xel ci yàlla te xam ne dafay jeex yàlla bi nga xam ne nag moo mën bés bu dajee faux marabout yooyu dinañ xam ne nag liñ naan xam nga ñu ngi naan benn maire mun naa maan xale yi dañoo ñime sëriñ ma ne ko fi àdduna bi toll moo tax gars yi di ñaan nooy def. ndax da ngay nekk xale léegi fi ngay tuggee sa buntu àdduna dogal bu metti dal la te lu la ko yóbbee cat te nit ñi bàyyi ñu weer bu rayul semmal de. bu rayu semmal il fallait que nag ngay ñaanu defar sa yaram man ta ñaan man de terew ma ko xale. yàlla ngay daje koo xam ne nii sëriñ ak ngay dem ca koo xam. ngay dem ca koo xam dañ may tëdd ku kaay mu yóbbu la am naa fi sëriñ la mu defal diw may tëdd ku leen loolu ndax sëriñ si ñi mën ñoo nga toog fa ñu toog dañu di leen wër si waaye ki mënul mooy soldaalam di wër koñ yi di fa def ay tojaange di ëmbal xale yu ndaw yi di ëmbal borom jëkkër yi am pagaay ñoo fi ne ñoom dong ñoo fi ne nee naa ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi dafa amoon benn jour suñuy xale neen boobu sama yenn mag dañu tàmmoon jànq nga booy tollu si jànko am na koy seet si ñu ne dañuy tani ba mu àggee moom dafa sib sone kenn si ñoom waaye da nekk yow timis ngay ñëw ah waaw mu nekk yow moom timis ngay ñëw mu nekk timis jànq bi la ne timis ngay ñëw waaw jànq bi ne timis ngay ñëw léegi jànq bi génne dafa muus mu ñëw ñu mu àndaloon ne leen man de diw biñ mu seetalee pare man li ma mujjee waaye nee na ma man moom timis la may seetal ah waaw sa mbàjjen ne ko comme du timis la lay seetal bu timisee ñu ànd soo demee nga dugg ñu toog xaar la mu dugg nee na mu nekk jege si ma seetal mu nekk jege si ankay dëgg waaw loolu la ñuy def li ñuy def ngay wax parce que nag doo wax lu ñu def loolu la ñuy def sax mu nekk jege si kuy ziyaar da ngay jege waaw xale bu jigéen bi génne bi mu génne mu nekk man de kii seetlu bi ma seetlu dana ma naa jege sa pàjje nekk walla loolu la bëggoon moo tax mu yore timis kon heure ba mu seetaloon say morom bu la ci seetaloon gis la kon kii du sëriñ bu ëllëgee buñ leen waxatee sëriñ bu leen ci demee xam nga jànku boo tolloo si jànku dafa doy waar loolu ñun ñëpp jaar nañ ci def groupe léeg-léeg ndeysaan dañ daan def groupe dem am na ku nu mësaan a dem ma ànd ak sama xarit yi ndeysaan dañ naan wax ne yow xaw ma da nga am rab xaw ma lu nekk ci yow dañ daan dem rek suñu demee bu sëriñ bi waxee ba pare léeg-léeg mu génnee ay nen toj affaire bi génnee ay téere génnee ay affaire ne ñu mu ne ñu lii liggéey bi nekk si yéen moom la ne suñu génnee man leen kii xamul dara léeg-léeg mu ne leen jënd golol yaa yow daal bu daajee golol yaa bi rek golol yaa meew du génn de ay téere ay fasak ay xorak léegi nag su ko defee rek suñu génnee man leen est-ce que xam ngeen ne kii xamul dara ñu ne ma yow ndey daat yow fu nu dem rek génne kii xamul dara man leen baax na waaye après fa ñuy mujjee man maay am dëgg gis nga dafa am ñoo xamante ne nee naa am na koo xam ne ndeysaan sama mbokk la sax ku ma jege la sëriñ bi xale bi da doon daanu léegi nag sëriñ bi di ko faj di ko sang mais xale bi daal bu daanoo sëriñ bi danaan na ñëpp génn moom daal bu daanoo daal na ñëpp génn rek mu tëjoog gone gi nee na da koy faj man nag ba ma ko yaaji waxee ma ne ko yéen loolu dal na seen xel man de bu doon man la sama doom man duma génn waaye daanu ba waaye ba muy tëjoog xale ba ñaari weer la am xale ba biir ba fi ndeke ëmbal na ko ca sangu ga tëj buntu ba waaw mamati mos ngaa gis lii yow di sang xale yow ay yaayam toog papaam toog nga ne leen génn leen néeg bi man ngeen tëj ma xale bi te daa daanu yëpp yi daal la ñu noonu daal en tout cas ñu ngi tëj moom daal dafa mel ne bu ñu ma déggee ñoom foo marabu seen doom yi ñu am si dëkk bi nañ leen dem wëri jël leen xay kooku de doom jam ca am léegi grand lay waaye doom ja kenn gisul papa ji gisuñu papa ji de ndeysaan seeni doom kay am pagaay si dëkk bi te kenn mënu leen gis ni kii la mu ngi noonu waaye yow ni nga nekk jekk sa biir kër yow sëriñ di la chantage yoo xamante ne chantage bi mënoo koo wax sa jëkkër mënoo ko wax sa rakku jëkkër mënoo ko wax sa xarit nga ne pat ak moom ndax xa yow ñemewoo ko wax kenn te fu la sëriñ bi woowee nga dem waaw sax nañ day ndaag boo ko waxee ma rey la wala waaw loolu laa la wax def la nangam moom la waaw léegi nag moo tax ma ne la am na ñuy dund goo xam ne dee moo ko gën
parce que mënuñu ko wax kenn. mënu ko wax jëkkëram parce que bi muy dem ci sëriñ bi est-ce que tàggu na borom këram. mu ngi noonu. tàggul borom këram noonu de. léegi la ko fa fekk nag du ko mën a wax borom ko këram mën a parce que bi muy dem tàggoowul léegi nag day muutuwaale ak moom sëriñ bi doot ko ci boppam mu koy topp rek fu mu dem ba mu dem nag dañuy dem nag ba jur si doom di sëy si sëy ba mu leer ne leen doom jii di taxawaal ci biir kër gi sama jëkkër juru ko loolu bëri na fi am pagaay Aïcha ma ci nuyuwaale sama xarit bi nga xam ne mu ngi nekk Icotaf Porokhane nga xam ne moo ma génnee fii di ñaw yu rafet yi Ami Collé Touré mu nekk Porokhane bi nga xam ne mu ngi Icotaf côté xéewal bi moo ma génnee fii tey moo ma génnee fii defal ma Pikine Icotaf defal ma lii Ami Collé Touré maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di wax ne Porokhane yow moom borom Porokhane yow da ngay dem ca kaw ci kanam ci lu baax di wax ne rek lépp loo tuddee Cheikh Ahmadou Bamba wala nga tuddee ko Mame Diarra Bousso Porokhane moom day dem ñu ngi koy ziar waaye duñu fàtte nag suñu sponsor bi nga xamante ne santana saabu santana bi ma asu di wax ne saabu santana bi ku ne xam na ne moom day defar sa yaram waaye duñu fàtte karité bi Mamati nag moom Mamati santana bi mu ngi lay defar saabu bi mu ngi lay defar waaye karité bi mu ngi lay defar waaye dara gënul baax foroté bi abajadda bi yu man amatuma jeune buy metti dafa baax loolu day faj ba ci yàq abajadda bi secret sax dafa bëri abajadda bi parce que man nee naa lu ma ci wax dama ko xam man yàlla daa def macha allah balaa maa ketu sama bopp bañ buy metti xamatuma nu mu mel ndax abajadda bi day faj ba ci yàq boo dammee ñu lay foroote di la jël di la bës jël abajadda bi foo ko raay mu sedd macha allah parce que dafa am njëriñ ñun moom dañoo sant yàlla ñun dañoo sant yàlla xam nga tax ñu sant yàlla parce que ñun cat dañuy seexlu ñun nag ñu ngi ci saabu bi saabu santana bi boo ko sangoo cat du la laal macha allah ñu ciy sant yàlla bu baax di ci gërëm sëñ Moustapha nag bu baax a baax di wax ne yàlla na jàmmam yàgg rek ndax saabu bi am na solo bu baax a baax di wax ne rek ku ne xam na ne tey thème bi ñu indi woon nee naa leen buñ ci doon wax comme ni ko ma asu waxe thème bi du jeex buñ ci doon wax fii ba suba rek thème bi du jeex mu nekk loo xamante ne lu am solo di wax ne rek di conseil nag suñu mbokk jigéen yi suñu xarit yi suñu soppe yi ñu moytu sëriñu marabu yi nga xamante ne dañuy mbubboo sëriñ te duñu sëriñ yor seen mer gàdd ci seen biir kër yor seen sijaada rek nga xamante ne da ngay ñëw ñu war laa ñaanaluñ la di la chantage ngay dund loo xamante ne mënoo ko wax kenn mu nekk lu métti rek tey foofu lañ ñëwoon di wax ne rek ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp xam naa ne dañuy bàyyi rek ma asu tàggatoo ndax nee nañ liñ jase si ay waxtu bariwul te ku ne xam ne ne ma asu liste la yor macha allah liste laa yor boobu liste comme li nga wax rek soxna Ndeye Daat thème bi nga indi tey dafa am solo nee naa la buñ ci doon wax fii ba ñetti weer sax du jeex waaye nag di sant di gërëm rek borom kër gi sëñ Moustapha waaye di ko jaale waa rakkam jooju amee naka kan comme maa ngi ko koy jaale bu baax ndax ñu ngi koy jooy kooku duñ ko mas a fàtte ndeysaan ndax rakk ju dal la woon rakk Moustapha boobu mais mag la ci ñun Aminata fa nga tëdd yàlla na la gënal fii nga jóge amin waay amin yàlla boo réccu li nga doon yàlla nga réccu loolu jaari ci àddina bi ngom jemba waaye di jaale sama xarit Bintu moom dama koy jaale maa ngi koy jaale bu baax di ko jaale képp kuy dalaa wi xayraare maa ngi la koy jaale waaye di dem ba Gabon di fa nuyu Gammu Saw madame Saw yaay Elage maa ngi koy nuyu bu baax moom dañuy suivre tout le temps Gammu di nuyu Sophia waa Dias borom Dias Sophie sama rakk maa ngi lay nuyu di la ziar yow tamit bu baax a baax di nuyu képp kuy seetaan rek tolluwaay jamono maa ngi koy nuyu madame Sarr ba tey moom tamit yaay Ibrahima mi ñuy joytu noppeegu ñu dëkk fii ci teen ba maa ngi koy nuyu moom di ko ziar comme ni ma ko nuyoon sànq mais lu metti rek yàgg na ci àdduna wallaahi lu metti yàgg na ci boo gisee tey ba seet dafa nekk ci sama xol parce que Ami Kane dafa nekkoon ku baax ndeysaan da koy wax Ami Garage yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana amiin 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 nuyu sama caméraman yi yëpp maa ngi leen di nuyu Petro Ousseynou Abou ñoom ñëpp ak Bak maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu Ndeye Daat ak maam nag ñu ngi lay fay yàlla yàgg daje suñu tolluwaay amin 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 xam naa balaa mamati di tàggatoo rek ndeysaan dañuy jaale rakku Tafa boobu nga xamante ne moo fi jóge di ko jaale Tafa di ko jaale famille Ngomeen yëpp di wax ne rek yàlla na rëccalum fi ñëwee woon yàlla na eggalee ndawam àjjana yàlla yërëm ko xare ko àjjana fa mu jëm tamit yàlla na ko gënal fii mu jóge ñu ngi koy jaale képp koo xam ne yaa ngi sant Ngom waaye di ko jaale waa kif ni yëpp ndax ñun ñëpp a ñàkk nag mu nekk lu métti mu nekk tiis boo xam ne si suñu kaw la dal nee naa la gën a bees le moo am mais gën a métti le amul ñu ngi koy jaale ñëpp yàlla na ko yàlla yërëm kon mamati soxna Ndeye Daat waaw dina tamit damay dellu daal kii rek fi ngeen jaar laa di jaar ndeysaan di ko jaare tonton bu baax a baax nee naa ko fa nga tëdd yàlla na suuf oyof si sa kaw yàlla na la yàlla xare sa àjjanay firdawsi yàlla nga di doole say njaboot jàmm ak salaam yàlla